أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد إخواني وأخواتي المشاهدين والمشاهدات إلى قناتي وإذاعتي جميل تيفي نرحب بكم مرة أخرى في هذه الحلقة الطيبة الميمونة على شاهد العصر مع أبينا وجدنا الحاج أحمد جا في هذه الحلقة الرابعة مبكي جنا بني سانتي برام سبحانه وتعالى جلتي ننتبي صلى الله عليه وسلم di am kontaan bu baax a baax nuyu auditeurs yi nga xamante ne nii ñoo sopp tànn Jamil TV di ko seetaan ci émission waxtaanu démb bi nga xamante ne ñu ngi doon seq ak suñu waajur Alxaaji Ahmad Dia ñu tolloon ci édition bi nga xamante ne mooy 4e édition bi ñu ngi taxawoon nag ci waxtaan bi fi nga xamante ne nii mooy siyaam kon duñu def dara rek incha allah jox suñu waajur bi mu daal leen nuyu ñu daal di dugg ci waxtaan bi فليتفضل مشكورا مأجورا بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولين دي نوي غير سيل سي نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ñew de motali waxtaan wi ci télé bi ci ndigalal ñoom docteur directeur Saliou Dia suñu benn technicien bi nag suñu sel la ku ñaaw la nag waaye suñu sel la nag waaye ku ñu sel la Moustapha Diallo la tudd aywa papa yaayam macha allah kon mbokk yi macha allah nu ñu déggee nuyu bi ak ñaan yi nga xamante ne ni suñu wayjur Alxaaji Ahmad Dia ubbee na ko émission bi di sant encore ñi ñuy déglu di sant waale suñu technicien bi di Moustapha Diallo mi nga xamante ne moo nekk ci xarale yi kon rek incha allah question bu ñuy njëkk laaj suñu wayjur ginnaaw bu mu nuyoo ba pare moo dina gis nañ jàngam am na ay jaar-jaar yu bëri yoo xamante ne ni tudd na ko ci émission bee passé ba tey jaar fi nga xamante ne mooy Ngeer Manda jaar Koli jaar fi nga xamante ne ni encore mooy Gent Pël jaar fi nga xamante ne ni mooy Kër Saawele daa di jaar fi nga xamante ne mooy Malem Tiri daa di teere fi nga xamante ni mooy Siyaan nga xamante ne ni moom la ñuy tàmbalee kon suñu wayjur di Alxaaji Ahmad Dia ñu lay laaj rek lan moo indi sa ñëw Siyaan. waaw Siyaan daal noor bi bu ñu waree ba sonn. ñëw Siyaan nag. fekk wër ngeen jànguwaay ba sonn. jaar fii yëpp wër ay jàngekay. waaw daal di teeree ji Siyaan. teeree ji Siyaan. ñu noor fa nag motali fa noor bi ñi ma àndatoon ñoom ñu des fa. man ma dem fu ñu nga Kucca ci dend ak Dimisxa. ak booba daal ni ma gisee dëkk bi. neexaay bi xañ nga may def ci taalibe. man nag ma dem Kucca. fekk daal da ngay gis daal Siyaan dafa animé ci taalibe daal nga xaw ko ragal ci mbiru jàng. waaw nga daal di bàyyi foofu dem fu ñu naan Kucca. ma dem Kucca nag. man nawet fa nag. ci daal ku ñëw suñu daara Paate Ndaw. waaw waa jokkul yi waa tun mandax la tun mandax ak jokkul yëpp benn lañ. ñu koy Paate Ndaw. nawet fa. Kucca moom nan la féetee Siyaan ci. waaw ci biir côté jokkul bi la. déedéet Kucca fu mu feetoo kii. waaw ba jeexal boo wetu frontière bi rek. waaw boo bay ko Kucca. kër amoon ngay dem Dimisxa. côté Dimisxa ak Arafat yooyu noonu ci biir. waaw yéen Arafat ñi la feetoo weti nord. nawet Kucca nag. ba biir nawet. bi ñu ba ci gerte. yaay mayram ñëw fa. ma bàyyi kii tool ñu ne ma sax yaay ñëw na fi man xam naa ne yaay mayram rek lay def waaye du ab soraaki moom. ma calcul yaay mayram bàyyi ko bandolu. yow fu ne ba fekk ma Kucca xam nga du caaxaan. ma dem fekk fa ci ni aaw bi waaye xam nga démb ni ñu meloon nee bi daal kii ma ne ko yaay kañ dem sama nekk. ci daara ji
mu ne ma baxuma fa dara nag ndax ren àll bi wala ba ndox mi yàq na fa yëpp góobuñ gasuñ est-ce que ma ne ko mu ne ma waaw fekk ñu ngi bàcci ma ganale ko ñaati fan dum noppalu boobu saret amul dara dox de dox rek diggante ma leen odoor ak foofu man 30 kilomètres buñ demee nag ba foofa dugal ko saxaar mu ngi nii nga dugal ko ci saxaar bi waaw ma ne ko yaay buñ bàccee ba pare danaa ñëw buñ bàccee ba pare ma dem ci Alaji Séeri nag boobu fekk ñaata at nga amoon booba ak ba ma nawetee Kucca waaw 21 21 waaw ba maa ngi am ñaar fukki at ak benn da nekk 54 daa nawet Kucca ma dem ci Alaji Séeri nag wax ko moom xaalisam noor ak nawet mu ngi xaalis wax Alaji Séeri Kucca la nekkoon Alaji Séeri Njaay ngeer sama sëñ dara bu njëkk ba waaw nga demaat ba ci kooku nettali ko mbir moom waaw mu ne ma loo soxla ma ne ko 4 junne ci booba jamono bari ko 4 téeméer ma yaakaar ne dinaa ko mën a fay ndax booba tool bi keroog bu ma tàmbalee tool bi ngas gerte man mosuma jonkon 5000 sol mbubb déedéet day fekk mu tooy xepp ma wékki mbubb mu teg booba maa ngi amee welo bi daal ma teg ko ci welo bi commencé gas tuuti rek benn Pël Fuuta ñëw ki ma digal mu ne ma hee ana jinne yi la doon dimbale waxul jinne ci jinne yi maa ngi yem ngooj bi sox bi mel ni siwa garas la ma xapp rek nga daal daanu ma woo ci sox bi ak kii bi tudd yàlla maa ngi liw billahi wallahi allahu akbar tudd mu ne ma xamantu ma ne ko dara bi mu demee rek laa jóg wàccoo mbubb mi man ma koy sol de omar welo bi tur satanta ci ndox mi yàlla def na dëkk bi tool bi soriwul dëkk bi maa dugg ci daara ji mu ngi janoog penc bi rek ma ànd ak welo bi satanta yëpp daanu il faut ma yóbbu ne ba maa ngi leen gis waaye mënoo wax waaye sëñ see daara nag gis naa muy sama taalibe bu dee àdduna tukki sëñ daara Paate Ndaw moom ndeysaan xam nga sëñ Kucca sëñ daara bi mu ngi tuddoon Paate Ndaw aywa mu nit xam safara suma yaay mu ngi tooy xep ñu ne jaan la am na laaw bi bu ñu ngoone sow ko man jaan lañ ooye ko mu seet mu ne déedéet wana mbodi de du jaan de waaye man mooy wax mooy maa gis nit ñi nag ñun yàgg man woy Pël Fuuta bi wallahi gis nga gémmiñ baa ko de woy Pël Fuuta bi keroog laa tàmbalee tool bi keroog laa fa géej Lamine mi mu bokkat tool bi mu amee loxo sarak bi gémmiñ baa ko de li ma tàmbalee woon man na saako waaw lii nag léegi lii am santaane lii wow booba fir bi comme saaña yin booba ñu ngi topp réew ma da gataan buñ dogee taat bi rek ñoddi boo ko defee ñu ne ndiwee pooli di boo andi say gune de gas gerte boo ne ko ndiwee pooli di mooy bu gasee taat bi rek day ñoddi nga dégg gerte gi det ci gerte gi du ñaaw na ngooñ kese lay doon gerte gi de si biir waaw ngooñ suuf boo dogee kii bi waaw topp loo kii ni nga dog rek boo dogee boo ñeddee gerte di ñëw tuuti mooy ñëw waaw moom la gaskat yi gën réew poli di boo ko defee wax rek mag ñi dañuy wax ne gune gaaw leen rek sëñ bi jox ma 4 junne ma dem Kaolack ma jënd ñetti barigo ceeb bu ne 4000 nga de booba sumul moo xew sumul mooy lan sumul mooy sunguf mboq rek mboq bu ñu dëbb ba mu nekk ba mu waaw am na sunguf am na sànqal ma jënd ñaari saako sànqal 2500 ñaari saako mboq sunguf bi 2500 muy 5000 ay ñetti barigo ceeb 4000 ma jënd carton suukar 1250 ma jënd ñaari baari saabu 250 saabu booba amul kees ay baar lay doon par kilo ma jënd ñaari baar 500
dégg nga de ma fay Macha Allah. ma fay ñetti saaku ceeb bi saaku fukki dërëm barigo de wax ma xam nga 50 yi saako ceeb fukki dërëm lay jar. déedéet booba barigo maa ngi ko jëndee 4000 ah 4000 waaw. waaye lu ko yóbbu bandolu nag ci oto yi fukki dërëm li ko jëlee foofu yóbbu ko ci garage bi ñaari dërëm borom sungu fi. mooy borom puus. waaw sungu fi saaku ñeenti saaku bu ne dërëm waaw ak carton suukar bi ma yóbbu bi ma ko yóbbee ci nawet bi ñu góob suuna la Alaaji Belli dem xam nga mayoon nañ ko ma gis sa yaay mu gaañu ñu may ko seen bàjjani kii Ami Tuura xam nga ko waaw Ami Tuura mu tas ñu may ko nag seen bàjjani Asata Jàllo kii nekk ki sey taltal yi waaw. biñ ko xam nga léegi xeetu ndey pare na kii nijaay la kii ndey la xam nga léegi des na géño ñu def ko mer nag ñu may ko kooko ñu ne bu amee ñetti junne lépp ñetti junne lay dox boobu maye bi 3500 4000 5000 daal la yemoon lépp. waaw ñu daal bu amee ñetti junne mooy lépp ngoro geeg kii bi lépp. waaw mu ñëw de mu dem ngeel mandax fekke ñu toxo fekk yaa ngi kucca. déedéet boobu maa ngi ñu ngi gënte pol foofu la ñu fekke mu ne ñetti junne lañ ko laaj ma dellu ngeel alay seen jox ma xaalis bi ma ko dénkoon mu jox ma jox ko ñetti junne ak paas ak yóbbal ma ne ko seet bi dinaa ñëw ma dem ndaw si mu ne bëggut benn nawet la fa am est-ce su dem xam nga dee nga gis góor xam nga loolu mooy gàddaay kii dee na kii tas na léegi pare na wallaay. bu mu jeexalee mbay rek nag la dem fekk ma siyaan de xam nga bu ma nawetee Kucca ba pare ma bëgg a nawetaat ma tabax ne keroog bu ma sencee néeg bi keroog la sëriñ bi gaañu sëñ Paate Ndaw sëriñ Paate Ndaw. waaw mooy kucca foofu. waaw taalibe ñoo baxoon siyaan na ñu jël si ma bañ sëriñ daara bi ci boppam tigi bëccëg la ma jël si sëriñ daara bu siyaan bu siyaan bi Amadou Sall fekk ñaata at nga am kucca. benn at da nga fa nawet rek nawet bi jeex da nga fa noor nawet fa. waaw nawet bi mu wàccee rek après sëriñ bi gaañu. am na beneen sëriñ daara bu fa nekkoon nag mu ne mën naa nekk ak moom waaye ñale bi ma leen gàntalee sëriñ bi ci boppam ñëw sëriñ bu nekkoon ci siyaan. waaw moom ci boppam moo la jël si. moo ñëw léegi man ma koy tee ma ne ko waaw yow lu tax bëgguloo siyaan ma ne ko man daal dama bëgg bu tawee ba bàyyi mbay mi jeex du ma añ si waaw may jënd ceeb joxe ak pootit bu gën a fu may fóotal ma ne loolu mooy sakki ci siyaan ma ne ko mu ne bisimilah buñ demee danaa la boo sëriñ boobu nu mu tuddoon sëriñ siyaan bi. Amadou Sall Amadou Sall. waaw moo la jël sil boppam. moo ma jël si bu taalibe ñëwee ma gàntal moo ma jël sil boppam mu ne ma loolu rek ma ne ko waaw ma dem xam nga tabax naa Kucca ba Sénthiou bi keroog ma demati si ànd tabaxaat bi mooy pare daal ñetti fan bantu semaine mu taw waaye fekk néeg bi pare na ba nga xadd ko yëpp. waaw te it bu mu pare laa dem Kaolack ànd ak beneen taalibe ma jënd welu pidaal bes pek ci ne ñeenti téeméer ma jënd loolu année boobu nga jógee Kucca ñëw siyaan ban année la 55 55 waaw 55 laa nawet siyaan atam na Alaaji Demba daaw aji waaw sama turandoo waaw masha Allah aywa man nawet masha siyaan Allah fekk moom yéen ñaar yéen a fa bokk nekk kan ci Alaaji Demba te Alaaji Demba Arafa la nekkoon ca gannaaw kon aywa waaye lu tax ñu xamee bu bàyyee koon Arafa kuy jaar ci suñ buntu daara ji lay jaar wero welo ñu jàmbulante nag ndax nangam foo dégg mu wax ma yóbbu ko su ma nekk
ganale ko dem jënde biscuit jënde kii fekk maa ngi amee resto de man ku teel a man sa bopp suma bopp de resto laa yoroon resto pétrole laa yoroon ngay pompe comme gaz rek biti ma fa ma dem jëndi biscuit jënde yëpp andi ganale ko waaw ñu de foo laa jàppante moom xarit nag Alaji Demba macha allah waxtu mu demaatee nag jaar fa nag te muy dem mag mu tàggu ma aywa bi ma tàggoo nag Alaji Beli nag moom itam dañ biyaakay mbay rek la gàddaay boobu la dem Côte d'Ivoire ak yooyu waaw booba la ma fekke siyaan nag booba ñu ngi góob suuna fekke bu mu demee yónnee nañ fu ne xam nga booba daan na ànd ak Sirif Keba ci Burfut ñu yónnee fa bay Sirif Keba yi daan na ñëw Kaolack mu fekk fa mu ñu yónnee fa kenn xamul fu mu dem man nag ci suma bopp biñ jeexalee pare ngas tombo gàmmo daa waree suma welu bi siyaan ci gàmmo ji Sokone bu ma ñëwee ba Bandoolu nag maa leen wax Alaji Beli jaar na fa dem na fekk xamuñ ci moom dara moom bu muy dem dafa la tàggu ne la fii laay dem wala waaw Alaji Beli bi nga xamee ne pare ne ñibbi ñu ànd ba ci altu bi saxaar bi day xëyee Tamba kii xëyee kaw la ñu daje Kaffrine bi nga xamee nag mooy bàyyi ko Tamba dem kaw la mooy njëkk a ñëw waa Arafa nag ñu ngi teeru Alaji Demba ñoom itam ñu bàyyi ko Kaffrine de dem Tamba moom la ñoo teeru man maa ngi teeru bu jëm kaw la bi jëm kaw la bi mu ñëwee nag Alaji Beli mu ne ma man dew ma man dew ma man demul kaw la déedéet demut ma wax mu ne demut waaw ma jël walis bi ñu xàccoo satala bi mu dem topp raay bi ba mu yàgg ma oo ko mu taxaw ma yóbbul ko ma ne ko ba fan ma ne fi ma yàlla taaj mu topp raay bi nag diggante foofu nag ma ko yóbbu dana ma 3 kilomètres foo la yendu ji nag saxaar boobu dem Pali nag saxaar marchandise bi foo la dugg nag dem Tamba sama pare ngas nag loolu mu nekkoon 1955 waaw boobu la njëkk génn réew mi waaw man nag bi ma leen waxee léegi ma Alaji Beli dem na suma bay mu ne ma fokk nga ñib si nag waaw ndax amul ku nekk ci kër gi waaw te yow ak Papa Lamine yëpp yéen a nekkoon waaw Papa Lamine moom kañ la fekk si daara ji bi ma demee Bandool première waaw ñaari fan yi mooy bi nga amee ngeer mandat ñaari at man nga dem gane ji Bandoolu am fa ñaari fan waaw bi ma ñibbee nag moom beneen waay ab séeréer la waaye Bandoolu la yaroo mu ànd ak Lamine fekk ma nag fekk la ngeer mandat waaw fekk ma fa ñu bokk fa benn nawet bi ma fekkee foofa gannaaw Lamine la àndal nag mu def ma mag waaye ñooy morom nag mu def ma mag comme ni ma Lamine defee mag wax dëgg yàlla te moom tamit yaa ko magoon moromu Lamine la déedéet maguma koon waaye def ma dem la comme li ma Lamine defee mag rek waaw mu def la mag moom tamit nekk macha allah kon bi ngay dem Kouthia encore da ngay ànd ak suñ Papa Lamine waaw bi ngay ñëw Siyaan encore da nga ànd ak moom waaw macha allah léegi nag sama bay mu ne ma ñibbi si rek man lay mu ne ma ñibbi si rek fekk amagum nga Siyaan ñaata kii benn at rek benn at waaw mu wax mu ne ma ñibbi si rek maa ko Alaji Seydi dem ba ci Alaji Seydi ma jooy mu ne ma demal am nga barke ndey ak bay am nga barke Sëriñ est-ce que mboolem ku fi mën a mos a jaar seen barke mucc bi yëpp jël nga ko demal bol ragal nag na nga dem bul teg sa bay li ma wax bul ci teg benn baat ndeysaan ma dem wakkerlu léegi nag des nag léegi pour ñibbi si Bandoolu waaw ma ne ko loolu manuma ko bay Bandoolu dëkk bi dafa xumb te man maa ngi bëgg jàngale taalibe te gis nga maa ngi bay di am waaw xokk daal na nga may rek ma dellu Siyaan bi ma nekkoon mu ne nu may def xam nga moom Baba Demba ñoo bokkoon benn kër waaw Baba Demba waaw ma dem may ma oo ay kilifa yu lu mat juróom-ñaar waaw ma ne nañ ma dimbali suma bay waaw fi ma nekkoon mu ba ma dem foofa ñu ne ko boo yàq dundu xale bi yiw xale bi daaw lim fi andi woon ca noor gis nga bi ma demee bi ñu gas gerte booba li ma andi woon jeexagul
xam nga booba. mooy yaa mayaram bu mu la gaanesee ba wax la coono yi nekk. waaw yaa mayaram rek ak xuraay. ñoo fa ne booba bay Arona dafa gaañu yaay mayaram ñëwaat ci kër gi yaay mayaram. xuray man yaa xuray. waaw. boobu ba ma xam nga sa yëgut. fekk mu ngi nekk xale bu jigéen nii rek sa yëgut. fekk naa li ma leen joxoon jeexoon ñu ne ko yow xam na ñun ñëpp seede nañ ni xale bi daaw beneen moo yor kër gi. sunguf sànqal ceeb saabu suukar yëpp moo ko yor. loolu yàq addinam nag lim la wax fekk si ko ci loolu nag. mooy waa léegi man foog bana am soxna ak dund fekk si naa ko nangu naa. ok waaw lii nag moo tax nag. waaw may tam nag. atam am na juróom-ñaar fukki maam. ak juróom. ñeent fukki yi juróom may la. ma denc juróomi jiw. fanweeri bor la woon. ñu fay ma ko mu camion. booba tund yëpp rek man vraiment ko njëkk sa camion gerte. waaw camion gerte mu fees. waaw. macha allah. booba bu tëral bi. te yow boobu taxawaloo ko kër yaa ngi nekk taalibe di jàng. waaw. macha allah. ceeb bi ma jëndoon njaw si dama toggal ak dégg nga de. bi ceeb bi jeexee. ñu toog bi ine midi ma ne xale bi demal jël si añ mu dem mu ne ko sokk bi nga pep mi nga andi woon démb mu ngi nii xanaa mu ngi lay añee yi. léeg-léeg wallaahi. mooy ki nga jëloon comme mu lay toggal ak yooyu. ki ma sëñ daara boole woon. mu ne mu ne kooku sa xale bi ñëw wax na ma. ma ne ko demal ci bitik ba alal seen mu jox la kilo ceeb nga dem jox diw ci jawari sëñ daara mu toggal ñu añ. bi ma ñëwee. boobu fekk yow ak suñu papa Lamine yaa ngi amale ay taalibe wala. waaw Ablaye Sarr. ak Ablaye Sarr mooy sa premier taalibe. ak Sada. Sada kaw Sada jigo. waaw Sada yor naa ko daara ji ñetti at kër gi ñetti at. macha allah. waaw. ci ñoom daal nga tàmbalee daara. waaw mooy Ablaye Sarr boobu. waaw Ablaye Sarr suñu kaw Sada taalibe boppam la woon. Sada nag daal na yelwaan moom Lamine. waaw dégg nga de. lii tax nag. bu ma ñëw see nag. jaay gerte gi boo toogee ba tere bi sori boo demee ci naar yi dañ la jox camion bu fekkee mat na camion ñu andi mane bari ñoo koy sol ñooy def lépp ñuy taal yow daal dañuy pees rek jox la xaalis bi. macha allah. waaw camion booba nag. bi ma ko andee booba bay Amadou Cissé apparenté la. ci camion bi bokkoon dañ génn dëkk bi rek xam nga booba yoonu suuf la mu paan. est-ce que. support bi am na juróomi fan ci tool àll bi foofu ñu ngi andi ay lekk. est-ce que mu dem andi mécanicien ñu defar oto bi bi ñoo dugg Kaffrine 6 kilomètres fi accident boobu bi amoon oto bi paanaat. est-ce que. léegi nag mu dem nag jëli beneen camion boobu Bokar Jigo boobu apparenté la moom it mu ngi sol kilogramme atam la am permis 56. est-ce que. waaw. atam laa xamante ne papa Amadou Cissé de 56. 56 maa ko mag nag tuuti waaye xam naa ne. du bëri yooyu lay toll ñetti at bu bare. lii tax na ma ñib si nag. waaw. dégg nag mu ne foo amee soxna ak dundu ma fekk si la fa. xam nga boobu man naa am soxna. fekk yaa ngi am ay 22 ans yaakaar naa. waaw 22 ans laa jëlee ka. 22 ans loolu yombut de. xam nga ndimbalal yàlla laa man ñaar fukki at waxoo jabar kër fukki kilo dugub laa njëkk a jox suwaad fukki pot booba pot nga njël première. Saalum yëpp ci tukulóor yi maa ca njëkk a maye 10 000. kon léegi dafa mel ni Alaaji Amadou Dia jóge nañ ci jàngam ci sëriñ yi mu jaar ba fi mu ne ni Alaaji Amadou Dia nekk na ab sëriñ samp na ab daaram tàmbale na am ay taalibe léegi nag mu ngi jëm ci samp li nga xamante ni mooy këram. waaw ba nga xamante ne dem na waxtaan ak ay waajuram ba waajuram ne ko foo amee soxna samp kër fu nekk ma dinaa la fekk foofu. waaw foofu mooy fi nga xamante ne ni foofu la ñu te mu nekk ci biir Siyaan. waaw foofu mooy fooy nga xamante ne ni yaakaar naa foofu la ñu bëgg a taxaw tey incha allah. am naa fa 20 ans. waaw foofu la ñuy taxaw tey mooy Alaaji Amadou Dia nu mu duggee Siyaan
samp tàmbale fa samp daaraam tàmbale am ay ndongo yàlla def magam bi nga xamante ne nii moo nekkoon suñu papa Alaaji Belli xamante ne moo desoon ci kër ga fee moo daal di tukki léegi amatul kenn ku des ci kër gi ci wayjur yi sàkku woon mu ñibbisi mu amaloon benn waxtaan ci ñoom ba wayjuram nanguloon ko fépp fu mu nekk rek am soxna am kër dina ko fa fekk xam naa foofu la ñuy taxawee incha allah di leen jox dig daje émission bii di ñëw nga xamante dañuy tàmbale ci Alaaji Amadou Dia jóge na ci ab ndongo daara nekk koo xamante ne ni samp na kër samp na daara fee ci Siyaan incha allah nañ teg foofu suñu baaraam ba émission bii di ñëw mooy 5e édition bi incha allah ñu tàmbaleeg yéen foofu yéen ñi ñuy topp incha allah dañ koy jox rek mu tàggatoo ndax téye nañ ko fi ab diir boo xamante ne nii toogloo ci mag dina xaw a métti lool ndax toogaay bi mu ngi bëgg a yàgg kon ñu ngi lay jox kàddu gi rek nga daal di tàggatoo. damay ñaan daal jotaay bi yàlla def ci barke. macha allah amiin amiin. télé bi yàlla def ci barke yàlla àggal ko fi télé àggut yéen tamit la weral cër. yéen ki yor télé bi ak technicien bi yàlla yokk seen cër te maa ngi ñaan rek képp kuy dégg télé bi de seetaan it télé yi ngeen a gis yëpp gis ngeen téléphone rajo Fulbe bi jàppalante la de waaw ñoom dañuy dimbalante ba léegi am na ñuy teg sax bañu sax ñaar fukki dërëm ba junne ba lépp fukki junne xam nga rajo jël nga téléphone bi dafa gaaw a màgg dañ ko solde nag dafa am ndimbal télé bii nag moom itam yal na ko yàlla may ndimbal bu ëpp bi téléphone yi am dañoo ñaan rek nag ndax rajo bi xam nga bii rajo Fulbe lañ wax bii nag l'islam la moom l'islam yëpp ko bokk ci rajo bi waaw du rajo tukulóor lañ de waaye du rajo tukulóor rajo l'islam la ñëpp ko bokk ku ci ne war na ci def loxoom télé yi ngeen a gis yëpp bii lu ëpp ni télé kenn mënu ko yor maanaam ku ci ne abonné bari am na ñoo xam ne ci da nga gis koo xam ne jaral na ko jaay fukki nag dégg naa ko ci pol ñi de def ko ci télé bi macha allah waxuma kay xaalis ñii xaar dañ ko sot xam nga dañu rab wala fi dañu yàpp pol ñu tukulóor yi looloo tax nag ñu sot yàlla it sot de leen nag ku jéem rek yàlla dimbale ko la waaw xam nga rajo bi gis nga ni mu gaawee màgg dañ ko solle yàlla yéen itam yàlla solle amiin amiin yàlla dimbale leen yokk ko warsa gi ak man gi ak wér gi yal na ko yàlla dolli yal na yàlla ak télé bi télé agut amiin amiin waaw ñaan rek la lañ ci ne man xam na fi mu ne man ma abonné waaye ñaan di la man macha allah xam naa foofu la ñuy tàggatoo rek incha allah daal di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission waxtaanu démb xamante ne ñu ngi ko seq ak suñu wayjur ku gis fu mu jaar ci jàngam dina xamante ne ni nit ki su naree tekki rek day feeñ ci depuis mu nekk ab taalibe di jàng ndax boobu la taxawal këram am ay taalibe tàmbale bay di am te amagul kër loolu day wane ne kon doone damay jàng ba pare doo ko tàmbale liggéey instant yi nga nekkee di jàng ci ngay tàmbalee di liggéey xam ne yow soo jógee ci jàng bi liggéey bi nga war a def yow tàmbale nga ko soo ci arrêté jàng bi da ngay continuer loolu mais lii dafay wane ne carrément élève wala étudiant bi nga xamante ne nar na doon dara ci bi muy jàng la koy wane ci bu muy jàng la koy tàmbale mais du wax ne ba ma pare dem wuti liggéey wala def nangam déedéet kooku su paree rek da ngay gis ne échec moom la ñuy wax cin su naree neex su baxee xeeñ kon di leen jox dëgg daje rek incha allah ci émission bii di ñëw incha allah ci seen waxtaanu démb fii ci seen émission seen télé ak seen kii Jamil TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu